ñëppay dañ ak réer. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi bàyyi xel seen site internet bi di Rafah TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziare bu ngeen ñu gisee ci kanam jëm ju sell ji ngeen xamante ne ñi ngi ci penc mi nga xamante ne moom mooy sëriñ penc mi ngi fii di Daaru Xadim ñu fas yéene fee amal màggal gi nga xamante ne nag ñu ngi koy am chaque année ñu fas yéene fee jël ay kaddu rek jël ko ci ki nga xamante ne moom mooy xalifa bi di sëñ Fallou Bousso ci Mbuleen moom lañ toogal ñi ngir fas yéene waxtaan ak moom jëmee ci li nga xamante ne kaddu yi nga xamante ne dina ko baaxee ñi nga xamante ne ñooy mbokki taalibe yi jëmee ci bis bi waaye balaa dara xew rek damay jox ki nga xamante ne nag moom mooy sunu jëwriñ ci liggéey bi di sëriñ Gora Ndiaye ndaanaan mu joxe kaddu gi jox ko ki nga xamante ne moom mooy sëriñ Abdou Lahad Mbacké sëriñ Abdou Lahad Bousso Marème nga xamante ne moom itam sunu xarit la sunu wëlër la woo xamante ne yàgg na ñun ak moom kon moom la ñuy jox kaddu gi sëriñ Gora mu joxe kaddu gi sëriñ Abdou Lahad ñu daal di jël kaddu gi sëñ bi bisimilah. jërë ngeen jëf mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi ñu jàkkaar lool waaye mbokk yi ñu seetaan ak yi ñu déglu al Oustaz Moustapha Dieng jërëjëf daanaka li nga nuyoo rek doy na sëkk du jar ma ciy dellu waaye nu delluwaat di siyaar ak ndokkel sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké xalifa général kulu murid ñu ngi koy ñaanal yàlla Mbacké mu yàgg fi te wér waaye du li ñaanal njaboot Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul gépp sa borom bàyyi leen fi lool te wéral leen tey nag pàkk bi ñu toog ak ëtt bi ñu toog ak kër gi ñu toog moo di kër jàmbaari Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul sëñ Massamba Kanni sëñ Massamba Kanni sëñ Mbacké Kanni soxna Aminta Kanni ñoo bokk ndey ak baay soxna Aminta Kanni leen dénk Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moom ci seen bu Xaadir foofu doy naa yem ak ngeen bokkal waaye tey nag ki ni fàttaliku tey moo di sëñ Massamba Kanni kii di xalifaam tey toog jataayu maamam toog jataayu waajuram yàlla yàgg lool Alhaaji Fallu Bousso ci Mbuleen jataay bi yàlla yàgg lool te yàlla barkeel kon day mel ni tënk rek tey ñu ngi ci pàkk bu sell pàkk barkeel si Moustapha pàkk bii ndigal lan joxe woon ca Tindodi Mbacké ak ca Ndindi ak ca Daaru Karim mooy ndigal lii benn jataay la genn kàddu la kenn joxoon ndigal la mooy kan Cheikhul Khadim Cheikhna Ahmadou Bamba daa woo taaw bu baax ba Cheikh Moussa Mbacké woo Alaaji Fallilu Mbacké woo sëñ Massamba Kanni woo Cheikh Massamba Mbacké ku ci nekk mu yabal la ca barab ne demal ba Touba nangami kilomètre nga toog fa dafa yar njaboot gi di tàggante bu julli jotee julli sama jumaay ji Cheikh Moussa dem Tindodi Mbacké sanc ko Alaaji Fallu sanc Ndindi sëñ Massamba Mbacké sanc Daaru Karim sëñ Massamba Kanni sanc Daaru Xadim kon Daaru Xadim Tindodi Mbacké ak Ndindi ak Daaru Karim ñoo maase ñoo seexoo kon tey du nu guddal day yëkkati kàddu gi jébbal ko ndaw li nga xam ne fa tarakalaw ay bokkam ko doyloo am ci moom yaakaar yàlla ba yaakaar tas Cheikh Abdou Lahad Maram di borom xam-xam am yar am teggin am diina am ngor màggal gi bu dikkee li coole yi bari bëggul dara takk laxasaay der gi jàpp naa boo ko seetee der gi takk ci ndigam li déwénati tey la koy jëkk a takk bu ko takk te déwén kon na bàyyi ko kaddu gi bàyyi la kaddu gaa ngi nii. ñaanal suñu kilifa gi suñu sëriñ Fallou Bousso ci Mbuleen mi nga xam ne moo fi toog toogaayub sëriñ Massamba Kanni suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba mu àggalee mboolem naal yi mu naalal sëriñ Massamba Kanni ci toolub Seexul Xadim bi di nuyu bu baax waa Rafah TV di la nuyu bu baax sëriñ Moustapha Dieng noonu nga ko waxee nu yàgg xamante ca bërëbu jàngukaayu xam-xam ba ca école bu Daaru Xuddoos ba la ñu xamoon ci yow it ba léegi dara soppi koo ci di nuyu bu baax suñu Murtada Rafah yi noonu ngeen ko waxee rek tey dañoo dajee fii ngir fàttaliku loo xam ni Serigne Touba ko jëfoon jëfi Serigne Touba la mu jëfoon ko ci sëñ Massamba Kanni nam ko ci jëfe woon it mooy guddi gàmmu la ko woo wan ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jahran yaqasatan laa manaama loola nag moom la ñuy fàttaliku tey jii di ko màggal di ci sant Serigne Touba di ko ci santale itam sëñ Massamba Kanni moo waral daje bii tey loolu nag ci histoire xameesul ñu bari ñu ko sëriñ bi defal wan Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jahran xameesul ci histoire ñu ko sëriñ bi defal ñu di ko defee it ci bërëbam bii nga xam ne sëñ Massamba Kanni moo ko sancoon atum 1913 la ko sanc bi mu koy sanc itam noonu nga ko waxee sëñ Gora ci ndigalul Serigne Touba la ko sancee ndigal loole nam dikke mooy sëñ Massamba Kanni dafa ñëw ci Serigne Touba
indil ko jiwu di ko tàggu ngir dem bayyi sëñ bi laaj ko fooy yëngoo ren ak fare yi mu ne ko naawel laa bëggoon a dem wettali soxna Asawaalo bay fa ren sëriñ Touba ne ko Masamba Kanni sama dëkk bee di Touba day ku fa liggéey ba amee fa benn dërëm moo ma gënal nga amee junniy dërëm ci beneen dëkk bu mën a doon bu dul Touba ne ko damaa bëgg nga ñëw dem Touba te nga dem wool ma sëñ Fallu ak sëñ Modou Moussa ak sëñ Masamba Mbàkke kon ndigal yi bi muy sosu ci sababu sëñ Masamba Kanni la sosoo bi mu leen woowee ñoom ñëpp ñu ñëw sëriñ Touba digal leen wax sëñ Modou Moussa mu sanc Ndindi sëñ Fallu sanc Tindoodi Ndindi sëñ Modou Moussa sanc Tindoodi sëñ Masamba Mbàkke sanc Daarul Karim sëñ Masamba Kanni sanc Daarul Xaddim keroog bi mu ko sancee itam jël na xasiida taalif ko ci Daarul Xaddim xasiida goo xam ne Daarul Xaddim la ko tënkee mi ngi tàmbulee ci deel daani rajaa i li baaxin xadim karimin mujibin muridal xadim ilayhi xitaabi bi qutbil wara bi jaahi nabiyi rasulin naim rafaatu bi hamdi wa shukri maan ilayka ilahi rida an yadum ajib daawati min lisaani wa qalbi wa kawwin muradi antal karim liyaghfir wa habli rida albaqa wa mulkan kabiran bi shaykhil xadim xabatu bihi kawnakum li maan raufan latifan xaliman rahim duaa istajib thumma kun li ridan wa niyaati yaqbal qabla alalim yasiran dawaaman wa habli ridan futuhaati gaybin bi sirri naim marami yakawwin wa salli dawaaman wa sallim ala al mustafa bil xadim loolu mooy xaside gi nga xam ne sëñ Masamba Kanni moom la taalif tënke ko Daarul Xaddim ci dëkk bii nga xam ne mooy Daarul Xaddim kon fi lañ ko wooteel bis bi di ko ci santale Serigne Touba ci jëf ji nga xam ne jëfaloon nag ko te mënoon koo defal ku ne bàyyi ñëpp defal ko moom sëñ Masamba Kanni muy lu mat a sante ñu dajaloo ngir santale ko ci Serigne Touba loolu mooy li sabab bis bi ni ngeen ko waxee nag moom doonoon na koo xam ne ku ca mag ña la bokk ndax ku gane atum 1878 doo gone waaye itam wàccuwaay bi mu amoon ci Serigne Touba itam taxoon na du gone ndax koo xam ne balaa Serigne Touba tàmbali waxtaanam bu mën a doon ci njaareem Serigne Touba da koo dëkkaloon ci wetam ci biir kër gu mag ci njaareem boo demee kër Sëñ Moulaay Bousso gi foofu la sëñ Masamba Kanni dëkkoon li ko dugal ci loxoy Sëñ Moulaay Bousso it mooy bi sëñ mag bi wàccee ab liggéey sëñ Masamba Kanni daa abandonné kër ga ñëw Touba toog fi lempo ya di dajaloo ba bari lool Sëñ Moulaay ñëw ci moom ne ko sa kër gee ci njaareem de lempo ya bari na tubaab yi ñu ngi ciy laaj lempo te boo ko fay danañ ko nangu sëñ Masamba Kanni ne ko boo ko mënee fayal lempo yi te féetewoo kër ga ndax foofa Serigne Touba laa fa doon xeeñcu te nekkatu fa ginnaaw ñibbisi na Touba nag man maa ngi Touba jël kër ga bàyyee ko sëñ Moulaay kon moom ci biir wetu Serigne Touba la dëkkoon di teewe jataayi Serigne Touba yi balaa Serigne bi di tàmbali waxtaane it day laaj ana sëñ Masamba Kanni ndax ñëw na bu ñëwul ñu dem wooyi ko ba mu ñëw ndax li Serigne bi di wax bu dee ci arab la koy wax bu noppee moom sëñ Masamba Kanni mooy ki nga xam ne wala day bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy mën a leeral nit ñi te duñ ci ëppal duñ ci yeesal bu dee ci wolof la ko wax it bu noppee day bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy mën a saral nit ñi te du ci ëppal du ci yeesal te sëriñ bi daa fonkoon loolu ay waxam bëggutoon ku ci ëppal bëggutoon ku ci yeesal bëggutoon it ku ko sosal bëggutoon it ku yokk ay waxam mbaa nga wàññi ko doonoon na koo xam ne ku daan wax ak moom it li muy wax ak yow day gaaw moom Sëriñ Tuubaa li muy wax ak yow day gaaw day am doole te yow itam li ngay wax ak li nga koy tontu day gaaw ba noppi day am doole ñi mënoon a wax ak moom bëriwut moom sëriñ bi wax ju gàtt la lay wax ju tënku ndax tempsam waxtaan wu yaatu nga wax muy tontu ngay wax muy tontu amutoon ci temps wu sëriñ bi waxtu Sëriñ Tuubaa loolu amu ci woon moo tax lim lay wax ñaari baat ñett lay doon yoo xam ne mën nga cee bindub téere yow it boo koy tontu li lu gaaw lay doon te itam tege ci dëgg moo tax mas nay waxtaan bis waxtaan woo xam ne day wax ba yàgg am ci mbokk taalibe yi ku ñàkk a xam ci ni ñuy waxee ak sëñ bi ne ko Mbàkke loolu day sew na lool sëriñ bi ne ko man sama dara sewut xanaa Masamba Kanni dafay newut ñu jot lente ko ci mbooloo mi ñu wooyi sëñ Masamba Kanni mu ñëw sëriñ bi di waxtaan ba àggaat fa mu àggoon jaaraat ca lam jaaroon sëñ Masamba Kanni ba mu ne ko Mbàkke loolu de raw nam xel mu ne leen hakasa xam ne sëriñ bi dafa amoon nuñ doon communiquer ak moom te sëñ Masamba Kanni xamoon loola moo taxoon itam bi mu jëlee soxna Aminta di rakkam mu bokk ak moom nday ak baay bi mu koy jox sëriñ Touba ci kaw naaru góor la ko teg muur ko mbalaan mu weex fekk sëriñ bi ci yéen jolof jox ko soxna Aminta bi mu ko joxee itam dane ko Mbàkke sa jëmm lañ ci bëgg bi mu ko waxee sëñ Touba ne ko Masamba Kanni xër nga na mu ne ko Mbàkke damaa xam ne nit lu mu la ñaan ca sa sang ba rasulullahi nga may ko te lii ci loolu laa la ko ñaan sëriñ Touba ne ko nangul nañ la ko moo tax sëñ Abdou Khadir bi mu ñëwee jamono nga gis ko yemul ca mbaax ga sëriñ gi nga xam ne doomi sëriñ Touba yàgg na koo baax nga xam ne sëriñ bee leen tànnal boppam ñoom waaye dafa nuróowaat ak sëriñ bi xarfan bi xarfin ci defin wi ci waxin wi ci melo wi ci lépp loolu nag
pàggutee fi sëriñ Touba sëñ Massamba Kanni bokk na ca jëf na ca lu baree bari donte ne sëriñ bi mooy tànnal boppam waaye sëñ Abdou Khadir daana wax ne sëriñ Touba sëñ Massamba Kanni sëriñ Touba da koo xaasal ci boppam loolu moom lu wér la moom sëñ Touba da koo xaasal ci boppam te loolu ku gis li ko sëriñ bi wax ci xasiida gi nga xam ne bind na ko moom sëñ Massamba Kanni da nga ko ca gis ndax ginnaaw njëkk tukkib géej gi danaay wax ne mën ngaa gis ku ne sëñ Touba wooye la sama xarit waaye ginnaaw tukkib géej gi kenn lañ gis ci ku sëriñ Touba wooyee sama xarit ku dul yàlla ak yonente bi muy sëñ Massamba Kanni te lii may wax ay bayit la du xissa du leneen sëriñ bee ko bind te mi ngi ci majmuwa bi nga xam ne majmuwatul wasaaya la boo demee sëñ Massamba Kanni sëriñ Touba ngi ko ci wax naan ko minni salaamun ila man nuruhu zahara hatta gada libtiqa iddiini mutahira xillil kaniniyu man xadd xiila inna lahu jazban ilallaahi hatta xalbuhu bahara sama nuyoo mi ngi jëm ci ki nga xam ne saa su ne yitteem ak léppam mooy sàkku ngërëmul yàlla kooku daal mooy ki nga xam ne xillil kaniniyu mooy sama xarit bi nga xam ne mooy doomi soxna Kanni Mbàkke ji xillil kaniniyu man xadd xiila inna lahu kooku nga xam ne dañoo wax ne moom sax ab majsuub la ba sax xolam dafa mujj di leer naññ di leer leri wax ko ci ne ko haza wa yaa xillu kun bil amri mumtathilan wala tazal an nawahillaahi munzajira yow sama xarit bi dañ taxool ak ndigali yàlla yi te nga foo toll del moytu lépp lu suñu borom tere te del jàjju itam ci lépp loo xam ne suñu borom da koo tere te sama xarit la ko woowee te loolu day delluwaat ci li ko sëñ Musaa Ka waxoon yaa ajaban sëriñ Massamba Kanni fañ tànne xutbu ya fa lañ ko tànne moo gëm sëriñ Touba te gëm rasulu te am tasawufam ba am wusulu bu Bàmba daa xaddis mu naa ko ëskay maj suub la woon moo nuru Bàmba moo xëy kon maj suub ji ko sëriñ Touba seereel sëñ Musaa Ka bi mu ñëwaat ba waxaat ci moom loolu la ko seereel kon loolu sëriñ Touba ko fàggul ci boppam moom léppam sëriñ Touba la sëñ Massamba Kanni tàmbulee ci sëriñ bi yam ci sëriñ bi ndax koo xam ne bi nga ganee àdduna di xale bu ndaw nga dem jébbalu ci sëriñ Touba te laataa ngay judd sa baay jébbale na la bi nga ñëwee nga dem yeesulu ci Serigne Touba toll ci jàng Serigne Touba jàngal la ndax jàngal na ko Munawwiru Sudur jàngal ko yeneen i téere yu bari doo koo yebal ca Serigne Mor Galla Jaw ngir mu sàkku ji fa xam-xam kon kooku daa tàmmulee ci Serigne bi yam ci Serigne bi mu jàngee xam-xam ba noppi Serigne Touba ko tarbiyal boppam ci loxol boppam ba gërëm ko kon yaakaar naa kooku booy waxtaane sëñ Massamba Kanni yaa ngi waxtaane Serigne Touba ndax lu ne ci moom Serigne Touba la daa tàmbulee ci Serigne Touba yam ci Serigne Touba amul lennam lu génn Serigne bi moo tax ba muy jébbalu ci moom da ngay gis mu naan ko wajjahtu kulliya waman biyan tama jébbal naa la sama lépp waaye képp ko askanoo ci man naa la ko loola ñun ñëpp la Serigne Touba la sëñ Massamba Kanni jébbal Serigne Touba laataa ñuy juddu na ko sëñ Bousso be defee woon jël léppam jébbal Serigne Touba laataa ñuy juddu sëñ Massamba Kanni bi mu ñëwee noonu la def dafa jël léppam jébbalaat leen Serigne Touba laataa ñuy juddu wajjahtu kulliya waman bihin tama la wax képp ko askanoo ci man jébbal naa la ko loola lu leer nañ ñi la kon ñun amatuñu aw lay aw sas wu rëy lañu am sas yu ñu am mooy fexe sàlloo doon taalibe Serigne Touba yoo xam ne suñu taalibe dara du ko rax taalibe gu ko koŋ gu dara koojul loolu la ñuy ñaan te moom la ñuy sàkkoo doon ci Serigne Touba ak taalibe nag ak ndof sore na léeg-léeg ñu bari dañ koy jaawale ñu bari dañuy jàpp ne ak ndof mooy ak taalibe da ngay cëfër-cëfëri da ngay sol lu tilim doo bëgg ci sa bopp dara doo yittewoo ci sa bopp dara doo jaamu yàlla doo def dara lool du ak taalibe loolu leneen la Serigne Touba ak nite la woote ci ak nite la doon dox sëñ Massamba Kanni ci ak nite la doon dox ak Serigne Touba ñu bari da ngay dégg léeg-léeg ñuy njuumte lu métti ci sëñ Massamba Kanni naan bu toogaan ak Serigne Touba day daanu jël day xaalu ba li Serigne bi wax du ko mën a dégg déedéet sëñ Massamba Kanni lim doon jëflanteeg sëñ Touba ci am xel mu rafet ak nite ci la tege woon boo delloo ci lim bindal boppam te loolu laay wax ni nit li ko gën a mën a seere mooy li mu bindal boppam Serigne Touba li ko gën a mën a seere du nit Serigne Touba seereloowu doomu aadama lennam léppam yàlla la ko seereloo yonente bi alayhi salaatu wasalaam la ca des am mbind ma ko seere sëñ Massamba Kanni mii itam digganteem ak Serigne Touba am mbind ma koy seere te li mu wax ci xasida ak manti xat yi def nañ ko waa Rafah TV dugal nañ ko ku ca bëgg a xam dara boo ca delloo di nga xam ne kii ñuy wax sëñ Massamba Kanni moom du woon ab xaalukat boo xam ne rek daawul ànd akom xelam ci sëñ bi déedéet xelam mu mat sëkk looloo ko taxoon a jariñoo te foofu laa koy daaneele seen jataay ba ak sëñ Afe Ñang sëñ Mut Jóob Massamba di taawub sëñ Massamba Jóob Saab ak sëñ Massamba Kanni ñoom ñett ñii la Serigne Touba woo ne leen yéen ñett ñii sama borom dama digal ne naa leen yóbbu fu ngeen mënta yóbbu seen bopp li ma leen di wax nag mooy dama bëgg ngeen jox ma seen bopp te bu leen ci desal dara te ngeen bàyyi àdduna bi ñu noppee sëñ Afe Ñang daan ne man de ginnaaw jotaay bi am naa ci nijaay kon du ma tontu naa ko bàyyee mu tontu ndax sëñ Massamba Kanni nijaay la ci man nee na sëñ Mut Jóob Massamba daan ne ginnaaw ñii fi nekk ñoo ma gën a bokk ak sëñ Touba naa leen bàyyee tontu li sëñ Massamba Kanni jël ay responsabilité am tontu Serigne Touba ne ko Mbàkke suñu bopp jox nañ la ko bu dee lu ñuy jaay nañ la ko
bu dee lu ñuy maye nañ la ko bu dee lu ñuy joxe addiye jox nañ la ko addiye bu dee lu ñuy jaay itam jaay nañ la ko te njëg gi itam fabaat nañ ko joxaat la ko addiye te buñ bëggee xàcc bul nangu. bi mu noppee daan ne ko Mbàkke ñun nag àdduna ji nga wax ñu bàyyi ko nun dañuy ay doomu aadama ay niti kese lañ ñu bëgg nga dimbale ñu ci ñu mën a bàyyi àdduna. Serigne Touba ne leen nii laa ko bëggee woon kon loolu mën a wax ak Serigne Touba ko indi day bari na ñoo xam ne ñàkk a mën a wax ak Serigne Touba xañ na leen lu bari ci moom mën a wax ak Serigne bi lu sëñ Massamba Kanni am moo ko may ak niteem lu mu am moo ko may xam-xamam lu mu am moo ko may mu dolli ci nag taalibe gam àndaloon moo tax Serigne bi bëggoon ko lool mu taxoon ko lool fu Serigne bi mas a gestoo gis na ko fu mu mas a nekk yóbbaale na ko fa muy Thièyène Jolof muy Mauritanie muy résidence surveillée bi mu fay nekk Njaareem fu man sa nekk rek ginnaaw bi mu jàngee ba noppi sëriñ bi yóbbaale na ko fa loolu nag cofeel gi amoon seen diggante ko waraloon sëñ Moustapha. jërë ngeen jëf mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi ni déglu waaye mbokk yi ni seetaan jàpp naa lii première pàcc bi la rek bu doon ñetti buntu may tey des na ñaar lii mooy jotaay bi nga xam ni toog nañ ci kanam ak sang bu sell bu barkeel bii Cheikh Ahmad Fadal Bousso moom sëñ Cumbuleen moom sëñ Massamba Kanni ki xamul sëñ Massamba Kanni boo na jàkk jëmm ji xool ko xam ni lu wax ci kooku rek feeñ ci jëmm ji ak taalibeem ak dalam diineem ngoram lislaamam moo ko may lii Daaru Karim sori na dëgg la sëñ Massamba Kanni la fi wooteel waaye tey bari na ku ñëw koo xam ne sa jikko ko tax a jóg kon bali Massamba Seex ñu ngi lay ñaanal yàlla na yàlla su borom yàggal te wéral la jataay bi yàkkamti woo ko da nga fay nekgal say baay ak say mag yàkkamti woo ba jataay bi ñëw sa kaw waaye bëggoo ci dara ak taalibe rek moo la ñor kon mbokk yi Cheikh Abdoulaye ñu ngi lay ñaanal sa bali yàlla nga gudd fan fii li tënk kàddu gi rek bu takku saane bu julee ba noppi daa dem ci baas bi des na yeneen jataay ak yeneen li leeral loo xam ne mën na ko leeral ci maamam sëñ Massamba Kanni Cheikh Abdoulaye yàlla boo gàttu fan yàlla nga wet tere ji sëñ Bamba te soo yaakaar mbokk yi te soo yaakaar taalibe yi yàlla bu yàlla ta sa yaakaar li nga leeral fii diggante sëñ Massamba Kanni ak mbokkam ma sëriñam ba suñ ci baa Xaadimu Rasuul yomut a leeral olof njaare léem na ni mbojj mi ku fekk dugub ji moo xam mbojj ma toll dëgg la fekk woon am waaye nag am na loo mag ñi jàngal joxoñ bi yaa ngi koy xool kon yàlla na sa gis-gis gën a leer ci darajee Seexul Xadim Seexna Ahmadou Bamba alaw sax mu soojang dégg nañu Rafah TV ak RFM ak Jant bi FM mu góor a njaay naan géwlu Samadou Fadal Mbacké bu sa bali Massamba Seex loo yàgg doyul loo fa yàgg mu gën di baax am nga njariñ am nga sunu njariñ am nga masla am nga masala te di nga mosle kon bali Massamba Seex yàlla nga yëgal sa yéene kaddu gaa ngi nii jërëjëf mbokk yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV ñoo ko déggandoo muy kaddu yu fasu yoo xamante ne taatana nañ ko ci jëmm ji sell ji di Serigne Abdou Lahad Marème ñu daal di wàcc ba ci Serigne Gora Ndiaye ndaanaan li ki des na ko àggale incha allahu rabbi ci biir tànt bi ndem soob na yàlla suñu borom seen bokkum taalibe la woon Serigne Moustapha Dieng ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy équipe bu Rafah TV ci kanam tuuti ndem soob na yàlla suñu borom wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ak Rafah TV ñëppay dañ agréer